waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Babacar jërëjëf yaa ngi laaj ba xam ndax ku faatu ci weeru koor day tabbi aljanna. Waaw xam naa daal dalil moom dajeewuma ak moom man boo xam ne jox na genn jagleen baa mel ne mber ma ku faatu ci weeru koor gisuma ko waaye nag newoon ci weeru koor day di ko woor di ko nam ne ba faatu ci moom man dëgg mujj gu rafet la tey des na yaakaar ci yow aw yiw ne danga ko am waxee man nga koo gëne baa nga ëppalee ko ka faatu ci weeru koor ndax weeru ni mel yénte moo wutee shahrun mubaarak ku ne xam ne ne ngëneeli yàlla yi danay ëppante ci yenn barab yi danay ëppante ci yenn temps yi yenn jamono yi weeru koor nag shahrun mubaarak la weeru yàlla barkeel la loolu sax na ci xadis kon ku ci faatu mais naa yaakaar ci moom lum tane keneen ku faatu ci weneen weer wudul woowu waaye am maa nag ab garanti ci ku ñu faatu tab àjjana lay tàbbi moom loolu moom dëjëg moom te jëpp ma ne lu sax la it nag ñëw na ci benn xadis boo xam ne imaam ahmad solo na ko wax ne yun faas moo wax ne man qaala laa ilaha illa allahu ibtigaa wajhillah xutima lahu biha daxala aljanna wa man saama yawman ibtigaa wajhillah xutima lahu biha daxala aljanna wa man tasaddaqa bi sadaqatin ibtigaa wajhillah xutima lahu biha daxala aljanna ñooñu tam wax ne képp koo xam ne dafa wax laa ilaha illa allah wax ko ngir sàkku ngërëmal yàlla mooy wax ko ngir dëggal baat bi sàkku ci ngërëmal yàlla bu loolu mujjee ci moom mu tàbbee aljanna ku woor bis waxul weeru ko mbaa du weeru ko ku woor bis boo xam ne la tax mu woor ko sàkku ci ngërëmal yàlla la loolu mujj ci moom dana tàbbee aljanna ku sarxe sarax boo xam ne dàkk ci ngërëmal yàlla loolu mujj ci moom daxal aljanna kon tàqaliwul ne weeru koor bu du weeru koor woor gi rek la wax kon daal ki faatuwaale ak koor maintenant xam yaakaar ju dëgër ci moom ne am na xusnul xaatima mujj rafet yàlla ñu ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu